bismillah ba léegi ñu ngi dem ci bindu fàttali konte ak sunu mbokki taalibe yi waa daara ji ci Qurratul Absar ñi ngi doon waxtaane ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko boole ak sayyidatuna Xadija mu tedd moom nga xam ne bokk na ci yi ko yàlla may soxna la soo xam ne diggante bi mu nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañ ko wax léegi danañ wax ne am nañ ñaar fukki at ak ñeent yoo xamante ni sequt ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn danañ waxit ne yàlla dimbali na ko lool ba mboolem ku yonent bi jur ci moom la jaare ba mu des rek benn doom bu góor bu ñu wax Ibrahim nga xam ne Maariyatul Qibtiyya moo ko jur kon Xadija ko tedd la gis ngeen ni ko borom Qurratul Absar tudde ne xayru nisaa innaasi ajma'iin moo gën ci jigéen ñi loolu lañ doon jàng démb wa iz ila makkata aada waftatax sittan wa ishrina min al umri nakax xadijatan min baadi arbaina madad laha min umriha sinina xayru nisaa innaasi ajmaina wa qad aqaamat maahu ishrina wa arbaan wa ruziqa albanina minha siwa ahadihim yaqina wax nañ lu bari ci Xadija ni mu ko takkee ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam takkee ak sabab si waxoon nañ ne bi nga xamante ni dem na bam Xadija gaaral boppam yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme liñ baaxoo am rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko kilifaam yi mu amoon booba bàyyam faat na waaye bàyyi taxam yi wax nañ leen ne Hamza moo ñëw ci bàyyi Xadija Xuwaylid la tuddoon ci li gën a wér sàkkul ko lool nag suñ doom ji lañ bëgg a may kooku waxoon nañ leen ne lii mooy li gën a wér waaye am na ñu ne Xuwaylid mayu ko waaye da ko wakkiloon beneen rakkam boo xamante ni mooy ki nga xamante ni moo ko may muy bàyyi taxi Xadijatu ñu ko daan wax Amr ibn Asad am na ñu ne it ki ko may du bàyyi taxam boobu waaye magam ji daan wax Amr ibn Xuwaylid mooy ki nga xam ne moo ko may waxoon nañ loo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis ngeen ni mu ko xutbaale xutba bi jàng nañ ko démb xutba bu neex boobu alhamdulillahi si ja'alna min zurriyyati Ibrahim wa min zar'i Ismaïl wa dhikri Ma'ad wa unsuri Mudar wa ja'alna hiddatan ba mu jeex wax nañ ko démb wax yonent bi jox na ko ak cen ñaar fukki bakkara dama xamul liñ ci waxoon ci bind bee weesu bakkara mooy gileem ko ndaw rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe na ko fa ba tey am na ñu ne jox na ko fukki uqiya ak ñaar ci wurus ak benn nisfu uqiya te ngeen xam ne nag uqiya bu njëkk mooy ñeent fukki dërëm kon daal day mën a joxoon na ko can gu barkeel goo xamante ni dëppoo na ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nañ leen way yooyu nga xam ne sunu sëriñ boobu way na ko muy Cheikh Baawul Abdullah kon yonent bi takk na ko nee na bi mu koy takk comme ni mu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na sittan wa ishrina min al-umr am na ñaar fukki at ak juróom-benn Xadija am ñeent fukki at nga xam ne kon day mel ne Xadija dana ko magee lu jege fukki at ak juróom teewut nag Xadija ñeent fukki at yooyu moom teewut nag doomu yonent bi yëpp rek comme da ngeen koy xamee ci kanam mooy seen waajur muy góor muy jigéen ba mu des kenn kooku ñu la wax muy Ibrahim waxoon nañ leen ne Xadija bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku tedd la woon sayyidatuna Xadija bintu Xuwaylid waxoon nañ leen waajuram neen Xuwaylid mooy ki nga xamante ni mooy baayam ak tedd ngeeg Xadija mooy nga xamante ni jigéen koo xamante ni ci ñi gën a tedd ci ay bokkam ci la bokkoon waxoon nañ leen ne Xuwaylid bintu Asad Xadijatu bintu Xuwaylid ibnu Asad ibnu Abdul Uzza ibnu Qusay ibnu Kilab ñu tedd ñu am maanaa lañ woon Xadija ak teddam tax na ba daan nañ ko dàkkantele ak Taahira ngir nem sàmmoo woon am nañu ko tuddee sayyidatu nisaa Quraysh Xadijatu ngeen bàyyi xel ne njëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko yor ñaari nit yoroon nañ ko am na ku daan wax Abu Haala ibnu Zurarata Tamimi yoroon na ko ba mu koy yor amoon naa moom ñaari doom ku ñu wax Hind ak Haalata Hind ibnu Abi Haalata ak Haalata ñaar ñoo nag ay góor lañ Hind turu jigéen lañ ko baaxoo xam ci arab waaye Hind mi góor la bu ngeen demee ci Shamaa'il da ngeen jàng ñu ne Hind ibnu Abi Haalata mi bokkoon na ci ñi nga xam daan nañ melal yonent bi sa'altu xaali Hind ibn Abi Haalata an hilyati rasul sallallahu alayhi wa sallam wa kaana wasaafan da ngeen jàng xasan ne sama nijaay ji ñaan Hind ibn Abi Haalata
mos naa koo laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu mel mu melalal ma ko daan na ko moo na melal la Hind ibn Abi Haalata ak Haalata ay góor lañ bi nga xamante ni Abu Haalata nekkatut ak Abu Haalata it keneen yoraat na ku ñu daan wax Atiq ibnu Abid al-Makhzumi Atiq ibnu Abid al-Makhzumi am na ñuy daptoo tur wi neneen moom it am na fa beneen doom bu jigéen bu tudd Hind mu jëlee nekk ab saxaaba mu jëlee tuub na nekk ab saxaaba alal mashhur ala kulli haal kon ngeen xam ne yonent bi soxna Khadija ñaari njëkk nañ ko yor Atiq ibnu Abid ak Abu Haala am na ñu jàpp na Atiq moo ko njëkk a yor nga xam ne bi mu nekk jànq moo ko njëkk a yor bi mu noppee la ko Abu Haala yor am na it ñu jàpp safaan boobu Khadija kon loolu bokk na ci xam-xam yi ñu war a dolli ko ci moom ngeen xam ne soxna Khadija moom yaayam mi ngi tudd Fatimatu bintu Zaida ibn al Asam al Amiriya kon bi yonent bi jógee ci tukkeem boobu rek Cham ba teg ci ay ñaari weer rek nangami fan rek nee nañ ci weeru safar ci la ko takkoon alal mashhur wax nañ at yi nga xam ne moom la ko yore woon Khadija mu tedd moomu nga xam ne nee naa la diggante bi mu nekk ak yonent bi bokkaalewul yonent bi ak beneen jigéen moom dong la yonent bi yoroon ci soxna jamono jooju muy diir boobu xen yàgg nañ ko lool Khadijatu min baadi arbaina madat laha min umriha sinina xayru nisaa innaasi ajmaina wa qad aqaamat maa 20 wa arbaan nee na dolli na ci lu am solo nee na Khadija moo gën ci jigéen ñi xayru nisaa inna moo gën ci jigéen ñi lii nag bu ko waxee dañuy jàpp na Khadija moo gën jigéen ñëpp ba ci moo gën Fatima doomu yonent bi mën ngaa foog sax ne moo gën Mariam waaye nag borom xam-xam yi dañuy wax ne ku mel ne Subki ak ñeneen ak ñeneen dañ naan Fatimatu moo gën a tedd Khadija topp ci soxna Aïcha bu noppee doog a ñëw loolu noonu la ñuy wax kon moo tax am na ñoo xamante ni dañu wane ne ku ci nekk tedd nga ci ñi ñuy waaj wax waaye niñ tedd daa wuute ndax Aïcha tedd na lool danañ ko wax incha allah bu ñu akkee ci buntam Khadijatu niki noonu xam ngeen ne sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko yónnee ab nuyoo di ko jaar la ci lamiñ Jibril kon ñoom Aïcha tedd na Fatimatu tedd na lool ci façon ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bid'atun minni xaaj la bu bokk ci man ci xaaj bokk ci yonent bi nag moo gën lépp kon daal day mel ne dañ ñaan ñoom tedd nañ waaye niñ gënantee dafa wuute rek moo tax dañuy wax ne dafa wuute Fatimatu moo gën ndax aw dog la wu yonent bi ne ci man la bokk Khadijatu moo gën ci côté ndax ni mu jàppale woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni mu ko doon jàppale ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis nga bis Aïcha doon wax waxi fiir mu ne ko wallahi maa razaqani Allahu xayran minha yàlla de musumaa jox ku ma ko gënal ba may gëm kenn gëmuma woon ba may jox alalam ñëpp kenn nangu ma jox alalam Aïcha nga ne moo gën ci wàll mooy bi yonent bi moom la yor mooy xale bu ndaw li mokkal ci yonent bi niki noonu xam ngeen ne kenn mokkalu ko ci moom ak yu mel noonu kon daal gënante gi noonu la demee gis nga sax Suyuti way na ci Kawkabu Saataan naan wa afdalul azwaaji bi taxqiqi Khadijatun ma ibnati siddiqi wa fihima thaalisuha alwaqf wa fi Aïchatin wa ibnatihi alxulfu qufi wal murtada taqaddumu zahraai bal wa ala Maryam azraai nee nag moom dafa mujj saxal ne li gën daal mooy ñu ne Fatimatu Zahra moo gënal ñëpp sax ba ci Maryam nee na xam naa nag li tax rek mu yóbbu ko ci niveau boobu rek li nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bid'atul minni xaaj la bu bokk ci yonent bi te xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp kon xaaj bu bokk ci moom mu yaa gën lépp nee na waxat aqaamat maahu 20 wa 40 yonent bi sallallahu alayhi wasallam am naa ak moom ñaar fukki at ak ñeent wa ruziqal baniina minhaa siwaa ahadim yaqina diggante bi yonent bi am naa ak moom ñaar fukki at ak ñeent loolu yàgg na wala ñaar fukki at ak juróom wa ruziqal baniina yonent bi sallallahu alayhi wasallam doomam yi mu am yëpp Xadija leen jur yëpp ci lañ jóge siwaa ahad bam kenn doo nga ci des muy Ibrahim ku ñu wax Mariyatul Qibtiyya mooy ki nga xamante ni mooy yaayam Mariyatul Qibtiyya da ngeen jàng ñu ci kanam ñu ne buur bi ñu daan wax Muqawqis mooy ki nga xamante ni moo ko joxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab jaamam la woon moo ko jox yonent bi Xadijatu kon noonu la demee noonu la dundee ci tedd googu di jàppale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ni mu faatoo Makka la gaañoo nag njëkk yonent bi di gàddaay ci ñetti at ci la faatu loolu nag mi ngi toog lool bi ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu am fukki at xam naa danañ gën a leeral Xadija ak ay jaar-jaaram ak yu mel noonu incha allahu taala ci njëlbeenu lislaam ji ci kanam tuuti ñu ngi ko denc kon ci armeeli Makka armeeli Ñaxajuun alhamdulilah ziar nañ koy yoon at mi mu faatoo ci la Abu Talib faatoo benn at rek la moo tax borom xam-xam yi tudde woon at moom amul xusnu atum njàqare
dana ñëw lépp ci kanam fu mu gën a leere incha allah.